way sama day faatu jógal may ma ndox ma naan. eh génne woo ci kër gi. ankay ko robinet daa tëj. ubbi frigo may ma si ndox. léegi laa root bidon yi. ba duma naan man. eh sama biir day jaabante bi laa dul man bu ma yàqal sama lees. jànk nag sa biir dina daw de yàgg Pape Jàmmer rek yéen seen biir yi da ngeen koo noppalul di li ngeen yéen seen biir yi machine sax bu ko defee paan yow bëjëg suba suul guddi nettatu ngoon da ngeen di dee man nag bu leen ma rey fan yëpp sama biir bi man mii mu ngi may bëgg a rey damaa mënul woon a wax rek yéen nag ay doomi njaxas ngeen dara du leen rey te man doomu ordinaire laa. yaa ko andi ci kër gi te yow autopsie lañ la war a defaral. waaw baax na léegi añ bi nag anamu moom. Pape laay xaar ba mu ñëw ma togg añ. la ngay xaaree Pape yow. ah mooy borom kër gi di. waay Sénégal daal neex na léegi daal yow nga nekk borom kër doo nit ñi duñu añ tant que ñëwul. Pape de tant que ñëwul cin du taaju si biir kër gi. yow Pape loo koy xaaree Pape mi nga xam ne yow bureau taxawaalu weer meesi lay liggéey bu xëyee tamba mbaalu ba timis bi wàcce ci kawam wéy nag di la ci bëgg a rey kooku mën nga ko xaar ba mu ñëw nga soog a lekk xanaa joxu la dépense. dangay laaj dépense une semaine. waaye léegi doo ko laaj ko lu ñuy toog waaw. ma Pape ñaani ñaar rek te yow sax xam nga lan laa la xamal gis nga boo xiifee nga dem ci boutique ba mbaa ca tànganaa ba coow lii lu ko guddal lu ko gàtt yëpp xam nga lal tey dangay togg par la yow force. mën ngay ayanteel yow. gis nga man maa dul togg chaque jour jéeg bu ne lëng ne faax ci biir kër gi ma koy jox muy def bii. yow daal léegi nag làmbatu nga ma boor bu ne munoo maa jot léegi nga ne xaaral ma saaga ko ndey man ngay saaga yow. saaga maa saaga kay yow xale bu ndaw boo ko fekkee mu toog nga ne ko jekk kay saaga nga ko man ngay saaga ndey yow Ndeye Fatou. mbaadu li nga ma gis ma ñëw samay bagage toog fii moo tax nga foog ni damaa dem ba dikk xoolal xaajuma bay ménopause dégg nga maguma la de dégg nga te nga moytu ma nag fa laa yem ak yow. waaw daf ma doon wax pour xaaj su ndekki añ beeg reer bi quoi. wax naa ko sax pour mu woo la xam nga rek nee na moom bëggu laa dégg genre yooyu quoi xam nga rek bëgguma see sore ak yooyu moo tax quoi ma ne ko garaaw léegi baa ma dem. booy loolu rek la wax. danga maa gëmul. woo ko. su ma gëmul nga woo ko dama lay laaj rek. dafa amaat leneen d'ailleurs même sax temps dafa xaw a feebar quoi. lan moo ko dal. feebar noonu rek xam nga feebar yooyu rek genre yooyu. booy yan feebar. feebaru jigéen yooyu nag feebar yooyu yaa ma gën a xam nag genre yooyu. da nga mënul wax lan la. kii dafa gisul règle quoi. oui règle bi la gisul. oui yaakaaroon ni. naan. kii quoi. ah ëmb. waaw mën na ne. oui. mën na ne waaye. allez nga xool yow su ëmbee kan moo ko war a ëmbal. ah booy yow da nga ma cee xeeb. yow non même pas. yow ma la si de. xanaa xam nga ne xiin day naatal tool. waaye du sa xiin de. booy jeex na dégg nga. soo da ngeen commencé yabaate quoi. moo ko def jarul sax mer de damaa wax rek. waaw booy jeex na. soo demee nga jox 7000. waaw. léegi yow daal problème yi man nga ko bëgg ma jox ko mu jox ma ko man ma yóbbul ko 7000 yi man ma am problème. yow booy xanaa dañ laa yónni rek. 7000 grand 7000. Ndeye Fatou sa soxna la. ay 7000 francs. waa garaaw léegi dinaa ko arrangé mu ne somme bi des. saa daa mel ni yow lu ñuy wax dëgg la de daf mel ni doo dégg. nee na lépp lu jógee ci sa numéro yow bëggum. waaw après bippe ma. bippe ma après man dinaa la ko envoyé. amul problème. ok amul problème. mais Diame pardon. booy yow li ngay wax bari na de. non bii rek a si des bii rek. gisoo ni yaag Ndeye Fatou sëy bi da ngeen ko war a tas ndax problème yeeg yooyu quoi nga nekk si jàmm mu nekk si jàmm. parce que gis naa ni problème yeeg yooyu jàppal bàyyil xam nga ngeen tasoon ko mooy gën quoi. booy yow booy doo dugg lu sa yoon nekk. grand man sama yoon moo ngi si
tey jii sëy bi su amee mun naa wax ni lu si ëpp man la parce que maa la doon jox yenn kelay te Ndeye Fatou sama jigéen la sama lépp la waaw oui woy xam nga garab boobu garab nii maa wala guy non ban Dakar waaw Dakar xam naa ko loo si teg rek maa la ko wax dégg nga